MC Baol artiste rapport activiste Bouba Ndour nee na Naby Vision. gars yi nañuy gouvernement bi dafa war a yabal ay nitam ci plateau yi quoi ñuy dem di wax ak askan wi parce que plan de redressement bi bokk na ci li tax gars yi xamuñu mooy demuñu ci plateau yi buuba gars yi ñuy dem ci plateau yi de waaw ñuy dem ci plateau yi bu baax a baax a baax tey rek vendredi soo demoon télé Seneweb foo dem Walfadjri yi nga fa fekk ay niti pouvoir bi gars yi ñu ngi dem ci plateau yi de boycotté wuñu plateau yi seen plateau boobu la ñu boycotté muy jàkkaarloo mais gars yi ñu ngi dem ci plateau yi de ñu ngi dem ci plateau yi bu baax a baax a baax a baax a baax tey ay nit ñu bëri ñu ne ci pouvoir bi dem nañ ci plateau yi mais seen plateau boobu di jàkkaarloo moom la ñu boycotté parce que li olof di wax nag naan am ko te xamoo ko ñàkk ko te xam ko loolu moom moo leen dal quoi moo leen dal dafa mel ni bi leen gars yi wanee ginnaaw bàyyi leen ak seen plateau ci ngeen di soo ko xam njariñ li nga xamee ni gars yi ñëw ci seen plateau di wax am na ko yéen a ngi doo ko xam njariñ li dëgg mais bi ñu dee ñëw chaque jour chaque vendredi ngeen invité ku ne ci pouvoir bi mu ñëw xamu leen woon njariñ li parce que su ngeen xamoon njariñ li xam li nit ku ne ci pouvoir di jariñ ci plateau ak li mu mën a wax nit ñi di ko dégg du ngeen bàyyi ay chroniqueur yoo xamee ni wax lu ñaaw képp moo leen tax a jug ci benn nit ngeen leen di bàyyi chaque jour seen message di jàll waaw mais lii dafay tax ngeen gën a xam nag gars yi sañu ñoo sax bàyyi plateau yi parti pouvoir su bàyyi woon plateau yi ñun ñooy taxaw jàkkaarloog ñoom mais bàyyiwuñu plateau yi ñu ngi leen di gis ba léegi ci plateau yi mais seen plateau boobu jàkkaarloo la ñu bàyyi Bouba Ndour léegi nag li am mooy ngeen jéem a jubanti rang yi rek defaraat seen toogin pour que ñu mën a dellu si loolu kese la su ngeen taxaw defalee toogin bi jekkar rang yi yar beeg teggin bi ñëw ngeen yar seen ay chroniqueur gars yi ñëw ci seen plateau yi di wax ak askan bi ngeen di débat parce que débat kenn bi ñu ko. salaam boobu de gis naa ko muy xatraayu rek. Naby Vision. benn waaye nag nee na ku ko expliqué li Bouba Ndour di wax lay bëgg chaque vendredi parce que moom da koy déglu mais du xam li muy wax kenn xamut li muy wax de parce que moom ci boppam sax xamu ko magam daal moom télé am na fa temps daan den day wax la ko saf démb nag dégg naa ko mu dugg ci plan de redressement bi ndeysaan maa ngi koy jaawaleeg vision Sénégal 2050 vision Sénégal 2050 5 ans yu njëkk yi liñ ci nar a def ma nga ca loolu boo koy xool ci plan de redressement doo ko gis waaye nag yow de jàngoo amuloo xam-xam aussi musique daal xam nga si tuuti sama am na télé yaa nga fa rek quoi lu ñëw dañ ci wax sa xalaat am nga si droit de réew démocratie lañ nekk quoi mais xalaat ak xam-xam nag Alaaji Boubacar Ndour ñaar yooyu duñu benn de. nee na plan de redressement bi ñu ngi wax nii pour jubbanti économie bi ñuy laaj réew mi waxuñu ko woon est-ce que ñun bi ñuy laaj réew mi bi ñuy falu ba bi ñuy def passation de pouvoir kulunaa yi ngeen àndaloon di leen xalamal pendant 12 ans ñu waxoon nañ ñu ni dettu Sénégal mi ngi toll ci 119%, déedéet 67% lañ fi déclaré déficit budgétaire bi waxuñu woon que 12% la de ñoom dañu waxoon ne 6,7 comme ça quelque chose comme ça % loolu la ñu waxoon alors que manque ci 12%. Bouba lii débat bi c'est trop technique da ngay xaar ba fait divers yi ñëw nga barkeelu si. man personnellement nag boycott bi Pastef boycotté TFM li ma ciy jàngate mooy sant yàlla ak nit ki loo nekk na nga ko gëm rek te gëm suñ borom TFM bu demee ba Pastef boycotté ko mu koy naqari gëm-gëm rek moo wóor ñi doon wax ex Pastef ici repose Pastef sax mas nañ ko titre ci seen journal Pastef boobu ngeen tàgge woon moo leen boycotté mu naqari leen de bu leen jaawale nag soo ko waxul état de waxul gouvernement bi de dañuy waa Pastef bàyyi leen yenn télé yi am na ci ñu am droit ñëw fa de dañoo ñëwul rek. léegi nag ñii ñëw ñu ne dañuy bëgg a defar dëkk bi pour mu tegu ci yoon am ñu taxaw carrément ñu ne déedéet dëkk bi du fi baaxee quoi dëkk bi su baaxee kan la baaxal instant bi ñii nii li leen yàlla may si alal tuuti ñoom kese li ñu am su leen neexoon ñu génn réew mi dem toog feneen dundee fa dem toog feneen dund fa dundul lew ak seen i njaboot génn réew mi carrément dem toog foofu waaye ñoom ñu ngi toog fi ñu ne ah man ñun de fii lañ fas yéenee toog ñun ñëpp ñu fas yéenee joxante loxo ñu defar réew mi mu jëm kanam comme Amérique wala yeneen réew yi léegi am ñoo xamante ne ñoom moom dañoo soxor seen soxoru bopp ñu ne loolu du fi amee quoi su doon dañuy opposant boo xamante ne da ngeen di weccante ay idée nit ñi mën see jànge ñoo xamante ne suñu genre gi ñoo xamante ne xamuñu ay affaire politique mën see jàng sans mu tane
waaye ñoom duñ ko def de dañuy ñëw jaar fu gën a bon di saagar sa ndey wala di la merloo wala di la wax yu ñaaw wala di dem di jënd seeni médias yi di leen fay xaalis bu bëri ñuy bind lu leen neex soo leen xoolee journaux yi ba léegi mënaguñu fexe ba nekkee ñoom ay nit programme yu bëri ñu ngi fi teg waaye loolu duñ ko wone Azer fan yi passé nii li mu def si région yi mu 80 su ma juumul 192 villages yu mu taal su ma juumul si chiffre yu mu taal yow au lieu que ñu bind ci loolu wala ñu débattre ci loolu wala ñu signaler village yoo xamante ne ñoom amuñu électricité mooy courant amuñu courant ñu toog signaler loolu pour ñu xam ne dëkk bii de amagul courant waaye ñoom duñ ko def loolu dañ koy ignorer duñ ko wax ci seen plateau duñ ko wax ci duñ ko bind ci journal yi ñoom ñu ngi ci ay détails yu ñàkk fayda ay kii violé na kii sàcc na fii instant bi soo leen seetloo instant bi journal yi suñu xëyee te waxuñu ci kocc bi ñuy wax nii instant bi des na suñu xëyee ñu ngi ci kocc rek ci waa ji te am na programme yu bëri yoo xamante ne war nañ ko wax war nañ ko teg ci débat woo ci borom yi xam-xam ñu wax ko waaye duñ ko def ñu ngi ci leneen ay détails yu ñàkk fayda ñu ngi ci ay détails yu ñàkk fayda yoo xamante ne du jëmale réew mi kanam ay noonante kese lay yokk kii violé na fii kii yàq na fële kii bugul lii kii convoqué nañ kii tëj nañ kële koo xamante ni yow yaa ngi toog joxewoo sa idée toog di wax di saaga kooku suñ la tëjee dañ la war a ignorer dañ la war a fàtte sax gis nga genre yooyu dañu war a créer benn problème benn affaire bu ndaw boo xamante ne day tax nit ñi duñu xam saa yow jàpp nañ la tëj nañ la ndax yow yaa toog di saaga yow yaa nekk di wax loo xamante ni jaadul ñu jàpp la tëj la fële kooku dañ ko war a ignorer waaye da ngay gis journal yi dañuy xëy tëj nañ diw waa ji convoqué nañ ko waa ji yóbbu nañ ko soo waxee loo xamante ne jaadul suñ la convoqué yaa ko def programme yaa ngi fi bëri waaye dañuy bàyyi programme yi dem dugg ci ay détails yoo xamante ni nit ñi duñ si jàngee nit ñi si ay werante ak si xel yu ñaaw kese la ñuy yor nit ñi si xel yu ñaaw kese la ñuy ne instant bi mën nañu wax loo xamante ni nit ñi dañ si mën a amee xel yu rafet mën see jàngee suñu genre yi ñoo xamante ni jànguñu ñu mën a jàngee si seen wax yi par exemple soo invité koo xamante ni am na xam-xam soo koy suivre même yow su dee xamoo dara yow mën nga jàngee si ay waxam soo toogee benn bis da nga naan dégg naa de diw muy wax lii si loi yii wala muy wax lii nii lañ koy defaree waaye ñoom comme duñ ko def ñoom si détails yu ñàkk fayda soo xoolee semaine bi yëpp ci la ñuy ne am na rajo yoo xamante ni ñoom daaw ñoon def émission samedi waaye samedi sax da ngay gis dañuy def émission ngir lan ngir manipuler di jaxase liggéey gouvernement bi rek te ñii dañoo bëgg réew mi baax te su baaxee ñëpp la baaxal du kenn ñëpp koy jëriñoo. tenir bi mu nekkee opposition ñi ma ko tenir au pouvoir parce que lan nguur du opposition lii mooy kàddu yi ñu daan wax asalaamaaleykum gars yi waa ji kii ku amoon looy xalaat ci moom wala ngay am looy tiit ci moom wallaahi yow da ngay nelaw kii nee naa leen nguur ak opposition la yemale kii nekkul nit koo xamante ne nguur da koy changé may la discours yi muy tenir nii si nguur gi amul benn nguur bu ñemee taxaw di ko tenir parce que ñoom ñëpp français yi ñoo leen daan fal ñoom ñëpp tubaab yi ñoo leen daan fal kii rek mooy taxaw da lay wax ne ñun waruñoo yaakaar ci réew yi tubaab yi ba tey moom kese moo koy def yéen ñi nga xamante ne da ngeen di sikki saaka ci moom ñun ci moom la ñuy tàmbalee ci moom la ñuy yem kii mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi borom wa isaara ay toxom aji saamahom toxo ji boona kii mooy Ousmane Sonko mu sell mi kii kuy xalaat ci moom loo xamante ne da ngay kii wallaay laa moo yoroon 1 milliard ñeme naa ko koo dénk ak sama ndaw 1 milliard ak sama ndaw ñeme naa koo dénk Ousmane Sonko mu téyel ma ko ndax xam naa gëm yàlla gi nekk si moom ak bëgg réewam gi nekk si moom kii mooy patriote gis ngeen démb discours bi wax na leen ne ni oto yi nga xamante ne waa Europe dañ ko daan bëgg a indi Sénégal muy të léegi loolu lépp jeex na ku bëgg a indi oto da nga koy indi ak leneen yoo xam ne wax na ko si discours bi sa waay jël leen kii ngeen def ko seen yaakaar man ci kii laay tàmbalee ci kii laay yem kii mooy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi kii moo jar a def ci moom vidéo di wax ci moom billaahi wallaahi taalaay kii moo lay wax dëgg nit amul looy tiit amul looy ragal su nit ñi di wax fulla ak fayda nag ñeey toog fee naan ay nen baxal ñun na leen di fàtte ñun Seydina Ousmane Sonko rek la ñuy topp Seydina Ousmane Sonko rek mooy wax fii la ñu ne ko waaw weex na ñu ne ko tàll ñuul la ñu ne ko kurum xonk na ñu ne ko cur ñun moom rek la ñuy topp borom discours bu rafet bi yaa neex a àndal yaa neex a faral dimanche yaa neex a àndal yaa neex a faral dimanche te du ma sa fàtte diineem démbul affaire yi xat neen leneen ci àjjuma la ñu nekk te dañoo war dem waajal waxtu wi sa waay
sa waay jël leen kii ngeen def ko seen yaakaar jël leen kii ngeen def ko seen tay ak ëllëg Ousmane Sonko rek lañ bëgg Ousmane Sonko rek lañ. salaamaaleykum les patriotes yéen ñëpp tey gis ngeen discours son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye et son excellence monsieur le premier ministre Ousmane Sonko waaye ñoom ñaar ñëpp tey ku ci nekk tenir discours yu am solo yoo xam ne il faut ñu faram fàcce ko muy lan fi ñuy njëkkee mooy ci discours son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Faye mooy fi muy waxee ne plan de redressement bi du ñoom ñoo ko njëkk a commencé fi ñu ko commencé woon mooy ci gouvernement wu Macky Sall bañ ko commencé ñoom ba ñuy doog a accéder au pouvoir Pastef ñu dem Macky Sall waroon na recevoir palais ba mu leen recevoir palais ñu xamal ko ci waxtaan bi ne ko plan de redressement bi négociation yi ngeen ci jël ak yenn entreprise yi baaxul te ni ngeen koy négocier arrangé wul Sénégalais yi Macky Sall doon défendre boppam mais président Diomaye ne ko léegi négociation yi il faut nga arrêté ko mu arrêté ko léegi loolu yow li ñu ci war a xalaat yow en tant que patriote mooy imagine toi koo xam ne accédé gul woon au pouvoir doon suivre nguur gi fi nekk nii de près di xool li muy def yëpp di am ay information en temps réel di ci liggéey avant muy accéder au pouvoir kooku tey bu la diggée na la vision 2050 lañ am mais dinañ liggéey ba nga xam ne Sénégal dina bokk ci réew yi gën a développé war nga koo gëm mu am leneen loo xam ne tamit son excellence monsieur le premier ministre da koo tenir muy lan mooy fi muy waxee ci problème mu visa yi foofu dafa wax bu am solo ndax Ablaye Wade avant ci fin wu mandat dafa am lu mu fi créé woon muy Sénégal visa ba mu créé Sénégal visa la doon jëriñ bépp dëkk boo xam ne sénégalais bu fay dem day demander visa booy ñëw tamit suñu dëkk seen doomu dëkk yooyu dañuy demander visa ba pare fay ñu doog a mën a dugg ci biir dëkk bi ba ko Ablaye Wade di doog a créé li taxoon mu créé ko jamono jooju lii di Espagne États-Unis France Italie dañoo sonaloon doomu sénégalais yi ak doomu africains yi di leen rapatrier comme xaj Ablaye Wade créé charter to charter na avion bi bu nga xam ne mooy jël doomu sénégalais yi bu leen fi indeetee bu ñu ñëwee dootul ñibbi moom kase dañuy dem xool ay doomu sénégalais yu ay doomu français ak ay doomu italiens yoo xam ne ñoo ngi ci dëkk bi te amuñu carte séjour te fayuñu seeni séjour ñu jël dugal leen ci avion bi rapatrier leen ba pare créer Sénégal visa loolu lu muy permettre nguur benn dina la permettre nga mën a créer emploi bu am doole parce que service bi amoon na fi ba pare président Sonko nag ñoom dañoo adapté loo même technique boobu Ablaye Wade amoon parce que réew boo bëggee ñu respecté la il faut nga am même stratégie yu réew yooyu am ci sa biir ci seen dëkk parce que Sonko li tax mu indiwaat loolu daf ko xam boo indee loolu si biir dëkk lu mu lay permettre mooy lan dina la permettre di nga mën a créer waat emploi ba pare rax ci dolli Sénégal dina ci mën a gagner ay milliards yoo xam ne dinañ ci mën a financer lu nekk fii ci biir Sénégal rax ci dolli est-ce que xam ngeen Sénégal visa jamono ji nga xam ne nekkoon na fii Sénégal Ablaye Wade créé woon ko boo demoon fii ñuy wax cité police ndax man doon naa liggéey ci service bi nga xam ne moo doon installé seen machines yeeg ordinateurs yeeg machine loupe yi nga xam ne moom moo doon def identification yi ñun suñu entreprise gagné woon na fa ay marché yi am doole te dafa tombé woon wax jamono ji nga xam ne Barack Obama dafa waroon ñëw fii Sénégal avant période boobu ñu ciy liggéey bu am solo boo demoon fii ñuy wax école cité police li nga fay fekk ci ay doomu étranger bul xam nan lay toll ay millions de personnes nga fay fekk yoo xam dañuy taxaw pour dagg carte séjour xam nga ñaata milliards ci Sénégal doon gagné mais li lay wan ne Macky Sall bëggul réew mi xam nga lu mu def ba nguur gi di doog a accès ba muy doog a accès ak nguuram Sénégal visa la njëkk a tëj ñaata nit ñoo dem chômage ci jamono jooju ñoom président Sonko nag xam na ne loolu day bokk ci luy yokkute koomu Sénégal moo tax mu indiwaat ko ndax même stratégie yi nga xam ne Ablaye Wade da ko entamé woon fii ci da ko tegoon fii ci Sénégal moom lañ jëlaat tegaat ko fi ndax loolu moo taxoon Ablaye Wade tubaab bi xamoon ne ñii dañoo nekk ci voie de développement bu am doole boo xam ne bu réussir sénégalais yépp ñooy yee yeneen africains yi même mesure yooyu moom la président Sonko jël ndax dinañu may xaalis benn di nga mën a créer emploi ba pare di nga mën a financer sa yenn projets yi nga am fii ci biir Sénégal te doo dem di lebe ci yenn xaalis. troisième bi nag mooy ban point fi Sonko di waxee ci problème mu oto yi âgé yi est-ce que xam ngeen ne diaspora bi ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon jamono bu ñu doon ñëw fii Sénégal avant ñoo ñëw war fi ñëw vacances dañuy jënd ay 3 oto foofu wala 4 yónnee ko fii Sénégal bu ñu ko yónnee ñoom bu ñu ñëwee dédouané oto yi génnee ko bu ñu ko dédouané ba pare jaay oto yi xaalis boobu noonu ñuy jaay oto yi moom lañ doon eggalee seen kër yi ñu doon tabax fii ak seen i projet nga xam ne xaalis boobu ci ñan la jëm ci entrepreneur yi la jëm entrepreneur yi mën leen tabaxal seen i kër mun cee fay ay nit yoo xam ne ñoom la ñuy liggéeyal seen i employé ba pare dina gën a permettre secteur informel bi di dox ndax entrepreneur yu bëri di leen liggéey mooy entrepreneur ndaw yi ak ñu mag ñi rax ci doole tamit port da ci doon gañe xaalis bu bëri ndax oto yu bëri da doon du jaar ci port bi du fi dugg kon président Sonko dafa lii balaa ñu koo def ñoom dañ plan de redressement balaa ñu koo teg dañoo xalaat bu baax xam lan Sénégal mën a gañe ak ñi nga xam ñoo nekk ci secteur informel bi lan lañ ci mën a gañe moo tax tey ñu ñëw pour indi leen faram fàcc bii nii pour sénégalais yi comprendre la moo taxoon ñëw président Diomaye ak président Sonko léegi imagine toi pendant combien d'années Macky Sall ba mu ñëwee wàññi loolu ñaata nit yoo xam ne dañoo liggéey ci diaspora bi la seen liggéey yàqu ñu doon jënd ay oto di ko fa indiwaat
nga ñëw jënd oto boo xam ne 5 millions presque lay jar ñu dem port taxé la presque 3 millions nga war ko fay da ngay mujjee abandonné oto bi moo taxoon diaspora bi mere Macky Sall Sonko nag ñëw yëkkatiwaat leen wax leen ne yéen da ngeen contribuer lu bëri ci keesu nguur gi moo tax ñu mayaat leen privilège bi kon nguur gi bu la diggee ne la 2050 dinañ liggéey réew mi ba Sénégal mel ni réew yi tugal yi war nga koo gëm lii nag moo taxoon opposition bi àndoon ak ku mel ni Mollah Morgun Naby Vision doon ko wax ne wax leen ci waxu nguur gi nii mos dem lay def pour vision 2050 bi mën a yàqu ndax ñoom ci boppam opposition bi xam nañu vision bi président Sonko am ak Diomaye ak gouvernement bu président Sonko bu ñu ko tegee opposant dootu amati Sénégal moo tax opposant yi indi woon technique boobu di leen wax ay waxu mos dem bu ko defee yéen patriote ngeen nekk di defanteex ñoom di saaganteex ñoom ba nga xam ne vision 2050 bi doo leen ko teg bët ci la ngeen di nekk ci ay defante ci fin bi boo leen demee ñu laal seeni sentiment mooy leen xam nañ ne Sénégal jeunesse bëri liggéeyuñu dañoo sonn ñu wax leen ne gouvernement bi liggéeyul ndax mos dem lañ fiy def yu ko defee yéen ñi nga xam ne da ngeen am ay métit yoo xam ne nii xamoo leen noonu koy maîtriser da ngeen di mujjee mer ànd ak ñoom ci problème boobu loolu kese moo ko taxoon jóg ana Mollah Morgun bi la doon wax ne Sonko daf jabaru Diomaye dafa am problème ak Sonko ayul kii suñu jëkkër la nangam ne dañuy sëy respecté lijjanti li nga war a lijjanti nga bàyyi suñu jëkkër loolu ku la ko wax sax waroo koo gëm moo tax gis nga genre détail yooyu dañoo war a jël ay ñu Mollah Morgun multiplier les peines zéro bàyyi leen fële nekk ci dans l'essentiel mooy lan lu Ousmane Sonko waxul dégguñu ko lu Diomaye waxul dégguñu ko lu gouvernement wu Sonko waxul dégguñu ko loolooy logique kon nag ñoo ngi gërëm ñëpp di gërëm bépp patriote di leen wax ne Sénégal mu ngi ci voie de développement bu am doole que ce soit nga xam ko wala nga ñàkk ko xam kon patriote nañ concentré ci di Sonko di wax 72 heures yi lenn la mooy ñu wax ci programme bi nga xam ne gouvernement bi mu ngi koy doxal comme ni ko Moustapha Diop bu Walfadjri waxee kon nag ñu ngi gërëm ñëpp man en tant que Cheikh Sall doomu Sonko maa ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm képp koo xam ne patriote nga rek te sa xol sedd tey ci nga xam ne gouvernement mu ngi koy liggéey jàppal li nga votaloon Sonko regretté woo ko ndax nguur gi mu ngi ci voie de développement jërëjëf te looloo taxoon ñu ko li tax ma ne histoire dina ko bind ndax dañu daan yàgg di tàmmal dañu présenté ay plan bu dul plan jinne bu ne présenté nañ ñu ko ci ñi nga xam ne ni peut-être ñoo fi nekkoon wala ñoom la ñu wuutu ñoom li tax histoire di ko bind mooy pour une première fois ñu am état bu nga xam ne wala ñu am nguur bu ñëw bu nga xam ne dañu basé wu ci compétence locale bi maanaam ci mën-mënu ak capacité wu doomi réew mi wala ndawi réew mi d'une première fois ñu gis ne présenté nañu plan bu nga xam ne fii ci réew mi lañ ko tëggee ay doomi réew mi ñoo ko tëgg doomi réew yi nga xam ne fii lañu juddoo yaroo fi màggee fi liggéeyee fi nekk fi ay fonctionnaire pour une première fois ñu gis ñu présenté ñu plan boo xam ne demuñu jéggaane ko ci tubaab yi comme ni ñu ko doon yàgg gëmloowee muy complexe bi nga xam ne nii Ousmane Sonko le premier ministre Ousmane Sonko dindi na ko ci ndaw gi waaye dindi na ko li ci ëpp ci sénégalais yi parce que dañ daan jéggaane ci ay plan yu nga xam ne tubaab yi ñooñu ko daan jox ñu daan def alal ju bëri beneen bi ci topp mooy daawul méngoo ak suñu réalité dëkk daawul méngoo aussi ak suñu réalité économique réew une première fois ñu présenté ñu plan bu nga xam ne nii méngoo na ak réalité dëkk bi waaye méngoo na ak réalité wu économie wu réew mi ndax présenté nañu plan bu nga xam ne dañ ne redressement économique et social te boo demee nga gis exposé bi ci Ousmane Sonko def ñun tenir nañu en compte volet wu social bi parce que plan yi ñu fi daan xam bu ñu daan redresser ñoom li ñu daan tàmmal mooy ñaari levier lañ daan sukkandiku ñoom pour redresser économie volet bi ci njëkk mooy dañ daan dem di lebi bitim réew di indi te histoire wan nañu ne lañ daan leb sax daawul dem ci askan bi. Naby Vision. beneen levier bi mooy dañ daan yokk taxes yi ba mu daan impacter dundinu askan bi mooy lu jëm ci ceeb diwlin ndox courant carburant dañ daan jékki-jékki rek gis prix yi aju ci kaw pour une première ñu gis plan bu nga xam ne épargne nañu loolu mooy du ceeb bu yokk du diwlin bu yokk du ndox bu yokk du courant bu yokk du carburant bu yokk mais dañu ne gestion inclusive lay nekk maanaam gestion participative mooy ñëpp ay participer mooy ñun doomi réew mi duñu toog di xaar
extraterrestre bu wàcc di ñu defal suñu réew mi parce que am na réew ñu ko def exemple bi may joxe mooy Chine tey bokk nañ ci première puissance économique mondiale te lan moo leen ko may mooy takk seen digg liggéey seen réew te ñoom ay nit lañ kon ci loolu lañu nguur gi woo ñu gis plan bi bu may wax social mooy ñu ne ñëpp nañ ci tàbbal seen loxo ñoom ñu jiitu si ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ñoom ñoo ci jiite premier point bi mooy ñoom dañ ne train de vie de état bi dañ koy wàññi mooy seen dundin ñoom te ñun ñu fal leen jox leen moyens yëpp mais ñu ne dañ koy wàññi agence yi nga xam ne ni tey dañ daan bokk peut-être li ñu doon def ak institution yi nga xam ne dañ ci doon def budget bu mag a mag a mag def ci xaalis bu bari ñu ne dañ koy dindi jël xaalis boobu delloo ko ci askan bi agence yi ñi mën a doon benn ñu boole leen mu doon benn ñu jël xaalis boobu aussi defaat ko ci askan bi wàññi seen dundin ñoom ñu daan ndaataa talaxee ak di ko noos ñu wàññi ko moo xam ci seen ligne de téléphone moo xam ci seeni voyage moo xam ci seeni frais de mission lépp ñu wàññi ko kon li ñuy woo ñoom ñun askan bi ñoom ci leen jiitu te Ousmane Sonko bu ñu diggee ndékki ne ñu bu ñu joxee ndékki nañ di ngeen añ di ngeen reer ñu war koo mën a gëm li tax ma wax mooy première fois ñu fal nit pendant fukki weer ak juróom musul laal salaire am da ko jël delloo ko askan bi kon bu ñu diggee añ ak reer nañ ko gëm ñaareel bi ñi ne naam am na ñu doon fay lempo mais dañuy ubbi assiette fiscale bi boole ñëpp ñuy fay lempo bu juróomi nit doon fay muy métti ci ñoom bu juróomi nit doon fay muy métti ci ñoom ñu ne dañuy fexe fukk wala fukk ak juróomi nit di fa fay te du métti ci ñoom te dinañ fa mën a dajale koppar yu ëpp luñ mënoon a dajale ci juróomi nit yi doon fay muy ñaar ñetteel bi ñu ne loolu ñun Sénégalais ñu yàgg koo jooy bañ na ko dañ daan wax ñun Sénégal rideau may galaw bu neex waaye duggee ñu ne léegi dañuy collaborer ak dëkk yi nga xamante ne nii ñun buñ fay dem dañuy laaj visa ñu laaj leen ñoom it bu ñuy ñëw suñu dëkk ñu laaj leen ay visa te visa yi dafay am ay frais ay koppar yuy tax ñu jox leen ko. Naby Vision. pour transparence pour mu leer ñu def visa électronique pour maanaam ñëpp di ci mën a teg seen bët xam ne visa bi boo ko bëggee ñëw Sénégal lii ngay fay ñi xayma ci ne ñoom seen prévision mën nañ ci injecté lu toll ci 60 milliards muy ñett ñeenteel bi ku nekk xam na ne jamono ji gis nañu ay paris en ligne gis nañu aussi ay influenceurs yu nga xam ne peut-être ñu ngi def ay contenu di ci am ay di ci gagné ay koppar ñi ne ñooñu ci Sénégal fii lañ koy defee mais fii lañ koy gagné kon ñooñu it am na lu ñuy teq ci la ñuy am pour ñu cotiser ko ci nguur yi ma lim nii yenn la rek ñeent yi ma lim lenn la ci ñoom fi ñu sukkandiku pour mën ci injecter koppar yu nga xam ne dinañu mën a permettre ñu bañ a jéggaane bañ a dem di lebi neew duñ lebi de waxuñ lebi aussi du ci bokk waxuñ leb aussi baaxul mais defe naa bay sa wewu tànk parce que tey la ñu toog ñu dégg le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ne am na benn institution bu ñu supprimer am na immeuble bu ñu nekkoon immeuble bi état bi jënd na ko depuis 2014 ñi continuer di ci fay location 40 millions par mois année bi war a nekk 480 millions imaginel état jënd alalam ba pare wàññeeku di fay boppam location man des fois damay xalaat sax dama naan est-ce que nguur gi fi nekkoon ay sénégalais lañ ñoom en réalité est-ce que bëgg nañ sax réew mi kon dañuy wax gàcce ngalaama le premier ministre Ousmane Sonko waaye gàcce ngalaama le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mi nga xam ne ni tey sénégalais yi fal nañ ko ci anam bi gën a rafet ci falin ci histoire politique bu Sénégal tey de plan bi ngeen ñu présenté gën na réconforter suñu tànneef googu ñu tànnoon kon loxo bi ngeen ñu tàllal ñun askan bi dinañ ko jël
kon damay woo sama mbokku jeunes yi woo askan bi ñun ñëpp ñu dajaloo doon bouclier ci suñu ginnaaw autorités yi nga xam ne ni tey ñoom la yàlla dénk réew mi pour ñu jooyanteel ñu suñu réew mi. Ousmane Sonko damay wax ne c'est une bonne nouvelle pour l'Afrique waxuma la sax Sénégal kon ñun li ñu war mooy nekk ci ginnaawam mooy jàppale ko parce que jàppale ko mooy jàppale suñu bopp mooy jàppale suñu réew mooy jàppale suñuy doom mooy jàppale suñuy sët ëllëg. Naby Vision. maa ngi leen di ziara bu baax a baax di ñaan Sénégal yàlla na ci yàlla def jàmm wala yàlla barkeel waaye aussi plan bi ñu présenté tey yàlla nañ ko exécuté ci jàmm ñun ñëpp ñu fekkee te incha allahu rabbi Sénégal dina tegu ci raay bi te dina jëm kanam incha allahu rabbi yaa ngi jëf.